xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Omar Seck di kenn ci leaderu parti bi di Pastef yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu sabab parti bi di Pastef tàmbali di am ay clan ba premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di koy évoqué waaye tamit yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci campagne de dénigrement bi nga xam ne dañ koy amal jëmale ko ci jëmm kii di Ousseynou Ly. ci li ni mel kii di Omar Seck ne lu sabab ñu tàmbali di nemmeeku ay clan ci biir parti bii di Pastef ne ñu ko sabab du ñenn ñu dut alliés yi nga xam ne ñoom ñoo daw si woon daal di fekk ji parti bii di Pastef aux dernières minutes ci élection présidentielle 2024 yi ñu daal di génn ne ñu ëpp si ñooñee ba ñuy ñëw ci parti bii di Pastef gëmuñu woon projet bi gëmuñu woon président Ousmane Sonko waaye luñ bëggoon moom mooy daal di ut ak préfise ngir daal di sauver seen carrière politique. nee nag si ñooñee nga xam ne ñu bëri gëmuñu woon parti bii di Pastef gëmuñu projet bi xalaatuñ ko aar ne dañ leen a daal di tabb ñu daal di nekk ay DG ci réewu Sénégal te ne ñooñee ñoom ñoo tàmbalee di andi ay clan ci biir parti bii di Pastef di manœuvrer ba li ni mel sabab ñu tàmbale di wax ci biir parti bii di Pastef ay pro Sonko wala ay pro Diomaye waaye nee nag lu leer ba am moom mooy que ne am na ñoo xam ne dañoo daal di nekk ci parti bii di Pastef tamit di réeree mbir dem sax bay désigner kii di Ousseynou Ly ak pro Diomaye di ko attaqué ci bépp sortie bu mu amal jëmale ko ci réseaux sociaux yi ne ñooñee nañ daal di xam que ne kii di Ousseynou Ly ba combat bi di métti bañ jàppee woon président Ousmane Sonko musut woon a daw musut woon a daay ci ay prise de position am ne fu ñu ko invité woon da doon dem foofu noonu défendre projet bi daal di wane ay preuve am donc ne kookee am na ñoo xam ne ñoo ngi koy ŋàññ tey bu ko daal di jiiñ ak pro Diomaye waaye ne ñoom si seen wàllu bopp xam nañ ko ne lu Ousseynou Ly liggéeyal parti bii di Pastef buñ amaatoon 5 dund duñ amalal xaaj bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.